5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jaajëfal nañ leen bu baax a baax suñu mbokk internet yu 5M TV Sénégal ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di fi teewlu xibaar ñu àddu rek ci jàngat bu yaatu bi nga xam ni nag waa Jotna Média ñoo ko daal di fësal jëm rek ci li nga xam ni moom la nag réew mi di doxee jëm ci pouvoir bi lee ñoomee di wax ni sax li nu mel ñoom nag xamuñu lu mu doon. ndax ni nga xam ne nag moom la réew mi di doxee jamono ji mu mel ni sax dafa nag daal di rek jaawaloo wala rek loo xam ne rek kenn xamul sax nuñ ko mën a tuddee ndax li lee di opposition bi moom taxaw na temb rek daal di nag xeex li nga xam ne nag moom mooy suñu wàllu histoire jëm ci wàllu démocratie ak yelleefu doomu aadama yi lee ba tey rek opposition bi moom la mu gis sax nag mooy daal di rek dem ca palais ba daal di fay nekk rek wala rek janook ñi nga xam ni rek ñoom ñu nekk jamono ji ca palais bi waaye dafa mel ni sax xeex boobee nag ca mbedd mi lañ koy defee ndax fi mu nekk ni nag ay yuuxoo la ñuy gis fépp nag fii ci réew mi waaye itam ñoo xam ni dañoo mer ba futtu rek demal ay marche di nag daal di rek yàq lépp loo xam ni rek askan wi dañ ciy jariñu fii ci réew mi loole lañu nemmeeku waaye itam gis nañu ni dañuy wax rek loo xam ne dafa jëm ci ñetteelu mandat bi loolee war nañ ko mën a leeral bu baax a baax waaye dañoo gis ni sax moom mi dafa lëndëm jëm ci ñetteelu mandat bi ndax dara leeragu ci naam dina am wala du am. rawatina ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekkee ci Macky Sall ñoom sax la ñuy wax bokk na ci rek ay nag réaction yoo xam ni maanaam ay tontu yoo xam ne nag neexul benn yoon kile di opposition bi mu mel ni rek ab ñaawteef yoo xam ne rek la ñuy nemmeeku mu jugee ci nag opposition bi wala jugee ci parti bi nag daal di dal ci opposition bi loolee war nañ ko mën a xoolaat bu baax a baax ndax opposition bi ñoom taxaw nañu temb rek daal di nag jéggi nag miiru palais bi lee maanaam bañ ñu ci dara. dawuñu ci dara itam jëm rek ci nan lañu taxawee moo waral nag ñuy woowee résistance saa su nekk jëm rek ci violence yi nga xam ne nemmeeku nañ ko wax ni ñoom la ñu bëgg rek mooy daal di dem ca palais ba toog fa daal di nag yore réew mi rek ci anam ya mu waree ndax ñoom la ñu gis rek dalu seen xel benn yoon ndax ña ngay fàttali rek ci atum 2016. ñu wax ni nag histoire boobee sax la ñu bëgg indiwaat jëm ci wàllu référendum biñ fa tegoon rek maanaam waaw wala déet loolee sax article 27 bile moom daal dina ci àddu itam jëm ni rek wax ni page boobee sax dafa lëndama rek histoire yu Sénégal loolee tax na sax atum 2023 bile mu mel ni sax bile histoire dañ koo bëgg gisaat loolee nag moo waral nag ñu war koo xool bu baax a baax ndax ma ngay wax ni loolee nag jëmoon ca 2016 nag da leen nag trahir maanaam la ñu bëggoon amuñu ko moo waral nag fi mu nekk ni lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu démocratie at yi ñu weesu ñoomee dañuy xeex nag temb ngir mën ko leeral ci atum 2023 bi ñu nekk ndax dañuy bañ rek la leen daloon ci at yee passé daal di leen dal duñu nangu benn yoon nag ñetteelu mandat bilee waaye itam lépp loo xam ne rek tax na ñoomee ñu dàq li nu mel moo waral nag fi mu nekk ni taxaw nañu temb rek rawatina nag ci ni ñuy doxalee ndax gis nañu sax ab conférence de presse bu ñu amaloon rek rawatina kile di Ousmane Sonko ñu wax ni sax dañ ko gazé woon waaye itam daal di koy rek gàntal bañal ko rek mu ngir mu dellu ca daluwaay ba jamono joojee sax ñu gis ni Mame Mbaye Niang moom daal nañ ko yóbbu tranquillement ca këram rawatina nag ca daluwaayam boobee ngir mu ama rek ab conférence de presse ñu daal di rek addu wax jëm itam ci Fadilou Keita jëm itam ci Ahmed Suzanne Camara ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëm nag ci ñaari ñi nga xam ne nag ñoom ñoo daal di faatu te boobee ba léegi gisuñu leen waaye gis nañ nag Ahmed Suzanne Camara moom boobee ba tey nag kenn jàpp ko sax ni ko tiit loxo dañ ko bàyyi rek muy doxi soxlaam kon loole itam war nañ ko mën a xoolaat bu baax a baax mu mel ni sax moom li ñu mel rek gëstu bi lee ñoom la ñu seetlu rek mooy li lee jàpp rek kumba am ndey kumba amul ndey loole dañ ko fi war a jëlee ndax mbirum nag wax lu amul fenn waa itam complot rek moom la ñuy gën a nemmeeku loolee dañ koy xeex bu baax fii ci Sénégal la